Assalamualaikum warahmatullah mbokki jullit yi ñu ngi leen di ziar di leen delloo njukkal bu baax tey ñu leen di fàttali ne seen bi changé nañ tur bi def ko at-tariqu ilal janna waaw ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant nag di leen ñaan bu baax nag bu leen fàtte abonné leen ci seen bi ngir ngeen di jot suñuy vidéo te bu leen fàtte di ko partager nag jërë ngeen jëf. kon jëlee nañ ci Abi Hurayra Nabi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax mu ne yàlla suñu borom du xool ci suñu yaram yi wala suñu melokaan mu ne waaye yàlla suñu borom day xool waaye yàlla day xool suñuy xol ak li nga xam ne moom rek la ñuy jëf. xadis bi Muslim moo ko solo. jëlee nañ ci Usmaan ibnu Affaan yal na ko yàlla suñu borom gërëm mu ne dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan benn jaam boo xam ne nii saa yu xëyee suba ba ngoon ba guddi mu wax lii bismillahi allazi la yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi sama wa huwa samiul alim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko wax ñetti yoon doo loru ci dara. xadis bi Ibnu Maaja moo ko solo. jëlee nañ ci Muaz ibnu Jabal yal na ko yàlla gërëm mu ne am na ñaari waay yu doon xasante ci kanamu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ dem ba nga xam ne ni ràññee nañ mer bi ci kenn ci ñoom ñaar. léegi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xam naa benn baat boo xam ne nii moom ki mer bu ko waxoon war naa ne ko ne kon meram bi dina dem. baat boobu mooy a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim bu ko waxoon rek aw meram daal di dem. hadis bi Tirmizi moo ko solo. ginnaaw boo seetaanee vidéo ba noppi dawal gaaw nga abonné ci seen at-tariqu ilal janna ngir ngay am suñuy vidéo te bu leen di fàtte di partager vidéo yi bu baax di leen jox beneen dig daje ba beneen vidéo incha allah ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen jërë ngeen jëf mbokk yi.